yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Mansour Faye mi ñu dénk séddaleem dund gi ci réew mi moo xëy séddu ci xët mu njëkk l'Observateur page 4 ak 5 yu yéene kaay bi yëpp gros président Macky Sall bi moo fa fàngaamu ngar daajoo ko di fa leeral lu bari ci séddaleem aide alimentaire gi li ko journaliste l'Observateur yi njëkk laaj moo di ñaari weer ci weer yu ñu nekk lu tax ba ñu tàmbalee opération beeg léegi mbir yi yembagul ministre développement communautaire équité sociale ak territoriale tontu leen ci ba wax leen ne ci fournisseurs yi ñu doon liggéeyal am na ci ñoom juróom-benn yoo xam ne dañoo mujj annulé seeni contrat ndax li ñu bëggoon gis nañu ne mënuñu ko woon a defee ni ñu ko bëggee Mansour Faye ne amul dara lu muy nëbbu ndax li ñu ko sant waru garam moo di mu cay rendre compte Aïcha Fall bu journal bi ne ko kañ nga jàpp ne ñu war a dimbali ci jamonoy coronavirus bi ñëpp danañu mën a jot seen wàll ci ndimbali mu ne ko fii ak ñaari fan bu ñu jotee ci pâte alimentaire yi ñuy séentu Ndakaaru rekk moo ñuy dese wax na it xalaatam ci dossier bay tege ca taabali OFNAC ku sa nak jeex nga aj say kok ba tax journal Le Témoin wax ñu ne secteur privé bi ci réew mi te nekk ci jafe-jafe yu tar ndax coronavirus bi njiitu réew mi Macky Sall démb ca ndajam conseil des ministres dojji na gouvernement bi teg leen pression ngir ñu gaaw lijjanti li ñu naan remise fiscale ak financement bu ñaari téeméeri milliards bi ñeel privé formel beeg informel bi ci réew mi témoigné nañu te loolee président Macky Sall santaane ñi mu ko sant dégg nañu ko bu baax a baax li koy firndeel moo di ministre Amadou Hott ma nga cee dem ak doole wasa di modd fast track la cay demee moo waral ci bëccëgu tey gi moom ministre Amadou Hott dina daje ak juróom-benn ministre la Sénégal nañu démb ca ndajam conseil des ministres njiitu réew mi Macky Sall teg na cee jëli mesure ngir ñu dakkal suufus réew mi ñuy sax-saxe ak di ko caxat-caxate Le Quotidien nañu rawatina lu soxal littoral bi mu di suuf si ci peggu géej gi président nee na bépp attribution wala projet d'aménagement bu ñu fa doon def nañu ko dakkal démbit Le Quotidien wax nañu ne waa Descos dakkal nañu ay tabax yu ñu bëggoon a def ca Phare des Mamelles Pape Sabouri Ndiaye di njiital Descos nañu ci xët mu njëkku La Tribune dafay mitti rek waaye duñu nangu kenn di fàkk di dëkk ca Phare des Mamelles député ba woon di Cheikh Oumar Sy ni utilisé ko ay kilifa diine ay ministre ki magistrat ñoo aakimoo littoral bi te kenn du leen tudd mu ne it benn groupe mafia ñoo bëgg aakimoo littoral bi sëriñ bi si sànni fa doj wu rëy waa ji di Jibril Diallo nee na Jibril Diallo ONU Sida la nekkoon waaye li mu def mu di bëgg aakimoo littoral bi jàngoroy Sida ko tane fu mu am jàngoro jugu fa Sud Quotidien bind ne lu ni mel moo tax président Macky Sall sàkku ci ñu wàccoo ak saxt yi tënk ni ñu war a yoree suufus réew mi yéenekaay bii di l'info mel ne ku naan ko kon nag na wax ak Mame Boye Diao directeur des domaines ndax moom it Mame Boye Diao kaala ci république bi juróomi junniy mètre carré la dagg ca zone des filao bu Guédiawaye baaxee ko benn ministre de la république l'info nañu Mame Boye Diao li muy dagg ci littoral bi di ko joxe bari na bari goo xam ne ab ministre am Abdoulaye Daouda Diallo moo mujj defub arrêté ngir ne ko na dakk li ñu bëgg mu dakk mu të dakk të fay jóge ci réew mi di coronavirus bi journal boo sànni sa bët fekk ko fa benn ca di Soleil national mi mel ne ko amuk jaaxle ci ñi nekk ci réew mi te ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la ñooñee ni mu leen jàppe moo di ñuy sàggane lu leen mën a sànk journal bi nañu léegi foo dem ci réew mi li ngay gis moo di ñu bari ci askan wi ñi ngi sàggane solo masque mi ca Touba yi te seetlu nañu fa ne nit ña tàmbali nañoo teggi seen tànk ak di bàyyile ko waa kër docteur yi ci réew mi bàyyile ko wuñu sonn ñu toqi wuñu dàcci wuñu li koy wane mooy kàdduy Moussa Sam Daaf yi ci xët mu njëkku Libération muy njiital hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay nee na ci juróom-ñaar téeméeri malade ak juróom-benn fukk ak ñeent yi ñu amoon juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent wér nañu ba génn yéene kaay bi dañu waaye démbit am na keneen ku génn àdduna ci réew mi ndax coronavirus bi juróom fukki doomi aadama ak juróom libé nee nañu ñoo faatu ci réew mi ndax covid 19 bi Hiba Thiam di xale bu jigéen bi faatu woon te ak faatoom wër daanaka àdduna bi coow laak wax ja teeree jiite na ci xët mu njëkk l'Observateur ubbil yéene kaay bi Hiba Thiam mooy xale bu jigéen bi ñu fekkoon mu faatu ci l'appartement ci Almadi te ñu ne dafa ñollu lu bari moo ko tax a faatu journal L'Obs nee nañu am na leneen lu yes ca mbir ya la ca yes moo di waaju ne moo leen daan jox dorog maanaam fournisseur ba teg nañu ko loxo David Dieng la tudd ñu gën koo xam ci turu Pablo Didier L'Observateur nañu moom waa ji masoon nañu ko tëj kaso ndax mbiri trafic de drogue waaye ab grâce présidentielle moo ko fa génne woon